asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñoo ngi fii ak yéen ci grande mosquée bu Nimzaat 1 fii ci Géejawaay ci Wakhinane Nimzaat ci mujjantalu weeru tedd wi ñu nekk muy weeru koor fas yéene waxtaan ak yéen ci point bu am solo te mooy li ñu tuddee azakay muurum koor muy zakatul fitri. azakay muurum koor insha allahu taala ci lañ fas yéene laay birante ak mbokk yi ñu koy tuddee zakatul fitri wala sadaqatul fitri wala zakatul abdan yooyu yëpp des na ko woowe ndax li ko waral mooy am na yeneen azaka lu ñuy tuddee zakatul amwal mooy azaka yi ñu baaxoo génne borom alal yi di ko génne ci seen alal moo xam ci commerce la moo xam ci wàllu jur la moo xam ci wàllu mbay la li nag li ñuy tuddee zakatul abdan ndax da ngaa woor ba koor gi jeex nga war a génne azaka ju war a laabal sa koor googu war a laabal sa rëcc cër yooyu nga defoon moo tax ñu koy tuddee zakatul abdan. kon liñ ciy waxtaane mooy lan mooy atteb azakay muurum koor, kan moo war a génne azakay muurum koor, kañ lañ ko war a génne, kan lañ ko war a jox ak ci lan lañ ko war a génne. kon attey muurum koor sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal dañuy wax ni waajibala bi sunna wala tajibu bi sunna dafa war ci sunna ndax yàlla moo ko farataal jaarale ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu farataal ko ci ñun wax ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri tuhratan li saimi min allahi wa rafas wa tu'matan lil masakin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal azakay muurum koor ci ñaareel at ci gàddaa gi mooy at mi nga xam ne rek ci lañ farataale koor ci la ko farataal wax ni suñ ko génnee kat dina nekk loo xam dafay laabal aji woor ji ci lépp loo xam ne ay rëcc-rëccam la yu mu doon def ci koor gi moo xam ci wax la moo xam ci jëf la moo xam ci ab dégg la moo xam ci ak gis la su boobaa dina ko ca laabal ba koor ga mën a set wecc mën a yéeg dem ci sunu borom subhanahu wa taala. waaye itam dinañ ca leele ñi nga xam ni ñooy miskin yi way ñàkk yi ba bis boobu nga xam ni mooy korite di bisu feet ñoom ci seen bopp ñu yëg ni tey kat ci bisu feet lañ nekk mu nekk tooma lil masakin. kon ab atteem dañuy jàpp ni lu war la am na ñuy wax ni sunna la waaye lu war la ndax ku ko defoo ku ko génnewul woon dina am lu mu wàññi ci sa koor kon lu war la. ki ko war a génne mooy képp koo xam ne ab jullit la góor nga wala jigéen mag nga wala ndaw gor nga wala ab jaam ñëpp ñoo ko war a génne. bu ko defee borom kilifa gu nekk dafay war ci yow nga génneel ko ñëpp ñi nga xam ne ñoo aju ci yow te seenub dund war la moo xam say doom say soxna ba ci say surga yi nga xam ne yaa leen di dundal nga génneel leen ko dafay war. bu dul loolu képp koo xam ne mën nga ko dafa war ci yow nga génne ko képp koo xam ni mën nga ko te yeeyoo lekk ko rek dafa war ci yow nga génne ko. jàpp nañu sax kiñ koy jox sax ca bis ba buñ ko joxoon ci bis ba mu oomal te heure ba weesuwut su boobaa day daal di war ci moom ci boppam moom miñ ko doon jox mu daal di génne asakay mburum koor. kon loolu yëpp day wane dayoo bi lislaam di jox ndimbalante rek dayoo bi mu koy jox ndim nga xam ne kiñ koy jox ci bis bi dem na ba ci bis bi kat joxe bi bari ci moom ba mu oomal te waxtu woo passé gu dañ naan ko yow kat da ngaa ñàkkoon waaye sa taxawaay changé na léegi ne am nga kon joxeel. waaw kon li ñu tudde accumulation loolu islam da koo mas di xeex mooy dajale loo xam ni rek dafay yem ci sa bopp kon kooku da koy génne. xale bi nga xam dafa judd lu jiitu ñuy julli ku judd woon 3 heures du matin wala 5 heures du matin wala 6 heures du matin kooku dañuy jàpp ne bokk na ci ñi ñu war a génneel azakay muurum koor. ki faatu woon te fekk waxtu wi fajar gi xar na fajaru korite gi xar na kooku sax da koo war dañ ko war a génneel. kon ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo war a génne azakay muurum koor. ci lan lañ ko war a génnee yonent bi ne nañ ko génnee ci axlabu xuutil balat lépp dëkk bu nekk la ëpp la ñuy dunde nañ ca génne azakay muurum koor. kon bu doon fii ci Sénégal mën nañoo wax ni ñu ngi koy génnee ci lii nga xam ni mooy lu njóobee ni bëgg lool muy ab ceeb ndax Sénégal li ëpp lu ñu dundee ceeb la rawat na ci secteurs yi ñu nekkee ñun muy Ndakaaru ak dëkk yi ko wër li ëpp lu ñuy dundee ceeb la. kon buñ ko doon génne dañuy jàpp ni ci ceeb lañ ko war a génnee ceeb boobu nag buñ ko ciy génnee dañoo wax ni bi arbaatu am daat bi muddi nabi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti mudd yeneen mudd nag boo ko déggee mooy lii yaakaar naa imaam lii mooy mudd waaw loolu mooy mudd mën nañ ko cee xayma ñeent bu yonent sallallahu alayhi wa sallam ñeent ci lañ koy natt yonent bi nag ay loxoom bu ko tegoon sama loxo yi moo tax buñ koy xayma léegi jàpp nañ ni mat na 2 kilo wala 2 kilo ak liibar ci li gën a wóor mat na 2 kilo ak liibar ci xayma kon ku ko doon génne yaa ngi génne 2 kilo yi ceeb wala boog nga génne 2 kilo yi ceeb ak liibar ci bopp bu nekk
boobu bu nekk nga génne ko 2 kilo ceeb ak liibar. su ko defee it mën nañ koo génne ci xaalis waaye boo koy génne ci xaalis da ngay xool doo ni rek ceeb bi lii la jar parce que mën nga am fekk kilo ceeb bu jar 200 wala kilo ceeb bu jar 300 wala 250 doo ko natt si boobu, waaye da ngay xool ni rek lii kat nit ki boo ko joxe war na koo mën a jëfandikoo ci bis, mën na koo dundal ci bis bi, loo xam mën naa dundal kenn nit ci bis bi. moo tax dañuy jàpp ku génne woon 1000 francs ku ko génne bopp bu nekk dañuy jàpp ne génne nga azakay muurum koor bu nekkee ci xaalis moom nga koy génne. bu déggee ñi ñu koy jox nag mooy alfuqara wal masakin. alxuraan moo ñu ko jàngal innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. ñi nga xam ne ñoom lañ koy génnee jox mooy ñi nga xam ne ñooy way ñàkk yi. alfaqiru nag mooy koo xam man laa yamliku shay, waaw. al miskinu nag mooy ki nga xam ni laa yamliku xuuta yow mi moom mën na ndékki waaye mënta assuré añ, wala mën naa añ waaye mënta assuré reer, kooku am na lu mu yor waaye yorul lu mat. ñooñu lañ ko war a jox. bu ko defee itam waxtu wi ñu ko war a joxe bi ci gën te taamu ko mooy ñu joxe ko bu fajaru korite xaree, maanaam bu fajaru korite xaree nga joxe ko balaa ngay julli ci, mooy waxtu wi ñu gën a taamu. waaye ku ko joxe woon tey ni ki tey nga xam ne dañu suba la korite, wala nga joxe woon ko démb nga xam ne dañu ginnaaw suba la korite ba tey dañuy jàpp ni baax na. kon ku ko joxe tey jii joxe nga azakay muurum koor, ku ko joxe suba balaa ñuy julli nag joxe nga ko ca waxtu wuñ gën a taamu. ku sàggan nag joxe woo ko ba ñu julli ba pare sallallahu alayhi wasallam nee na joxe woo asakay muurum koor, waaye sadaqatun mina sadaqat, sarax nga rek ab sarax rek ci sarax yi, waaye nag joxe woo asakay muurum koor. tey jàngaloon nañu ni nit ki kooram des na ko muallaqun bayna sama wal ard, des na ko aj diggante asamaan ak suuf li fekk génnewul asakay muurum koor. su génnee asakay muurum koor nag koor gi daal door yéeg ci xadratul ilahiyya. kon loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, lu nit ñi war a fonk la, lu ñu war a jox cër la. alxuraan jàngal nañu ni xad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. suñ borom nee na texe na ñi nga xam ne woor nañ ba koor jeex ñu génne azakay muurum koor, man tazakka ñu génne azakay muurum koor. buñ paree nag fa zakara isma rabbihi ñu suddu seen borom jëm ca jullikaay ya fa salla ba ñu daal di julli, nee na ñooñu texe nañ. waaw ñi nga xam ni génne nañ azakay muurum koor tudd yàlla jëm ca jàkka ya bañ demee ca jàkka ñu jullik it nee na ñooñu texe nañ. mooy xad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla, ñooñu texe nañ. kon loolu mooy li nga xam ne mooy azakay muurum koor, nga xam ne kenn ku nekk war nga koo fonk, war nga koo bàyyi xel, war nga ko itam di génne ci ñi nga xam ne ñoo ko man. koo xam ne boo ko leboon leer na suba wala ginnaaw suba nga fay ko, leb ko te génne ko. waaw koo xam ne jamono tay la jàpp rek waaye ñàkkoo, waaye jamono la mën naa ñëw jamono jàpp la ñàkkoo, waaye xam nga ne boo ko leboon joxe ko bu subaa wala ginnaaw suba nga fay ko, su boobaa lebal nga joxe ko, ndax yow ñàkkoo jamono moo la jàpp. waaw jamono moo la jàpp. kon yooyu dafa am solo. loolu mooy azakay muurum koor. yàpp naa ne ci gàttal ñu ñaan yàlla may ñu fekk at yu bëree bëri, yàlla nangul ñu sunuy koor, nangul ñu sunuy azaka, nangul ñu sunuy julli, jéggal ñu sunuy bàkkaar. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.